Salam salam suma gaay di len nuy di len siar tay nak ñu waccion fi nga xamanteni moy keur massar ko ñu sadion man tali karo bi gal baangi ne ngay seen andakan siwel senegal riru kan bi dara du len ci recc sama gaay ku ci nek dinañ la talal micro bi fi nga nek laaj la no gisé maxi bi ak no jangate jori ak ño jangate equipe bi affaire bu nara doy war wax len seen xalaat ak alim cissé lan ngeen bëgg mu def ko lan ngeen bëgg mu dindu ko ci yeen lay basé wu suma gaay riru kan ngi nonu seen yef de len commentaire di abonné no len ko sentiré defal len ko na peace and love suma gaay top len ma ñu dem ko ju sadio man xolun andi rang muy gaaw wasit siwel senegal ño la sessi won ak mission bi ni wax riru kan wala suma gaay tay ñu sessi won ki nga xamanteni moy demba tamit dañu siwel football de a a z amna ci yu bari yo am xam nañ ko comme niko alice xamé mais nak alice def pratique sport mais man nak xaw sama problème moy man dama nek sénégalais té dama ci fer suma wax xol lay waxé waxal nu la nek demba tay ñu bëggon la laaj no gisé équipe bi ak no gisé tamit suñu coach bi nga xamanteni moy Aliou Cissé Maxi bi passé lim tek tay bo ci doon joxé sa xalaat ak Maxi Souba bi noko jangaté yow bo ci doon joxé xalaat ak nga doon def changement ci équipe bi yow nokoy jangaté Aliou Cissé biñ koy jël dañ ko jël parce que ñun dañoo sonnon ci Touba bi yaay deg luma la mais Aliou Cissé manam nekul ne par exemple dafa prouver waroñu jël ko man dama koy défendre fi ba suma déggé sa xalaat moy Aliou Cissé prouverul ba paré ñu jox ko équipe bi waaw lool amna Aliou Cissé amul fenn fo xamné dañ nan la toj na fa ba ñu jox ko équipe bi xana di rafetlu rek di rafetlu effectif bimu démarré lo won ba paré di contenté ci mom mais liñ gis dal moy né équipe bi taxawayam xawna bax touti parce que malgré ni amna ay absence tenir nan mënon nañu jël défaite match bi lima ci gis moy gayna yi xam nga ay mousse lañu garok ni dawal compréhension mais tamit amna problème mu entraîneur match bi passé mom no gaay foolé baxut dañu sédd guuy match bi dafa wara am leader ndax ñi boy foom forte nga am leader li di tuwa bi ndax yom na torom ndax occasion lañu raté yépp ruñ ko wona raté ma gis ne yobbu nañu final suñu kan bu mujju bi qualifié lo ñu coupe du monde diko rafetlu lolou d'accord nako mo ñëbu final lolou c'est que équipe bi ñu yor jor waxuma la ki mais yow mi boko yoron nga def dara mais nak Aliou Cissé nak ga jambar la parce que lu ay mën ti wax objectif atteint manam buma la né dina dem fi ak situation fu mën démé dem na fa rek han kon gatché nga la xam nga Sénégal instant équipe bu mu japp da nga wara dor xam nga mo la da nga wara dor logique la koy tek nak Sénégal amul ben joueur bo xamné ni Sénégal fi la joggé amul championnat Sénégal amul ci gal bi ñepp ci kaw lañ joggé xam nga ni ay bayar lañ nek xam nga ni ay Manchester City Manchester xam nga club yu normal rek lañ nek kon bu ñëwé fi da wara won li tax gaay tamu len jël 22h xam nga 30 langue jour yobul len bañu fi ñun ñaar système kessa lam 4-4 day lay def wala 4-3-3 xolul lu waji ni mom na am na indi mo na indi na mom lu mu indi rek lay xol gaay nenañ Aliou Cissé amul xam xam yow d'accord nga ci lolu wala non Aliou Cissé amna xam xam problème moy da deugar bok ma mom xam xamam kessa la doylo amna xam xam mais mom xam xamam kessa la doylo xolul xam xam mu kenen quoi xam xam mom wax deug na yalla amna ko moy kan amna yenn match yo xamni tactique entraîneur mo ci meuna guen équipe du performance Sadio Mané kessa mo meuna yor équipe malgré ni amna ay gram yi fi nekkon mais fi Afrique la dafa am terrain yo xamni da am jour yu ko wara jouer am équipe yo xamni bo tan rek ñom da am personnel joueur yo xamni ñoko reser même bu jere Sadio Mané day tok xaar deuxième mi temps di wax tamit ben affaire moy football 90 minutes la buñu démé ba 90 minutes yi jeex arbitre bi da ci yok ay arrêt de jeu mais Maxi bi passe dana classement bi mu tek 0 yow no gisé lool non ma no ma Maxi passe compétition biñu nek ni compétition met la ci coach yi gaay baayu ci xel compétition coupe d'Afrique bi mo gëna met ci coach yi li la mo gëna met ci coach bi équipe yi yi nga mo équipe favori ñom ñu ko jënd am problème préparation kenn préparé wu ci mais yow Maxi bi passé bo doon def changement ak di wax li la naxari ci Maxi bi lan lay do wa Maxi bi dama doon def changement gan ngey la ñëk gëné gan ngey sa Allah ba la koy sann lan mo tax ngey gëné gan parce que da raté suñ bi say may ma rek mo wax parce que da raté suñ bi xam nga ni gan ngey bi mu jëj sétan bi mu jëj dugal Paris sétan nga ko ah contre Manchester City gan bi mu jëj dugal Paris est ce que sétan nga ko da ko rayen de dor ko jël ligar rama mais gaay nena d'accord ci Aliou Cissé di tek de non man d'accord na d'accord nga ci Aliou Cissé di tek wa d'accord na dañuy défarar rek suñu coach amul système bi nga xamné mëna contourner système défensif non jangaté limi tek wala bo done changer lo ci sang non Aliou Cissé len rek la koy reprocher moy du créer
grand football dañuy créer dañuy ñëw fekk la yow nga nek milieu terrain ñu foolu attaquant ngay football di prouver duma dal ci kaw Aliou Cissé parce que man Aliou Cissé man dama japp né instant lepp lo xam instant mom moy fédération lañ nako mo ngay def depuis bu mu togué ci banque équipe nationale ba légui donc ko no man instant duma ko blâmer instant so xolé coach fi Moussa Diar yépp même Bruno Messi mo ngay lim instant amul kenen ko fi lim Aliou Cissé il a fait le maximum il nous a amené à la finale coupe d'Afrique yobou nañu tamit coupe du monde kon ko no amul lo xoy blâmer grand dañuy ñëw fekk jour mu nek excentré ñu football lo latéral dañuy ñëw fekk mu nek pop yon latéral nga football lo excentré mu football mu doxal bari na jour yo xamné mais pourtant Aliou Cissé mo ngi def lol non kan lako def ci ban jour li mo ban jour boy mais attends mais Sadio Mané bo xolé Max bi ni passé bu da don wacc ba ci côté Keita Balde walé nopil man Sadio Mané lan football Sénégal nopil man Sadio Mané lan football Sénégal Sadio Mané ANC musiko taxol fi wax lol tay nak c'est normal sur Sadio Mané lu mel balay yu melni waru ko raté toujours bal wo Sadio côté da ko dougal waya di raté dougal ci ay gol yoy amu sens da ban jour bo xamné ANC dan ko yo xam nga la ñu nak lol lañuy wax électron libre équipe d'am électron libre ma limala ci ay jour cristiano jour coach sur ko taxol fi messi coach sur ko taxol fi mbappé nonou électron libre day am ci équipe gaay di classe Sadio Mané yow lo jangate lolou non Sadio bu ni ko classe parce que dafa nek championnat Angleterre gëna metti disey mass yépp gis nga mass day day tank day son nit day son du machine Sadio Mané électron libre la ay jour la bo xamné kenn du ko fi ngay taxaw parce que électron libre même Liverpool c'est comme ça yaay néma la bu kon bo mané Sadio Mané sa football ak excellent c'est pas vrai gaay né nan Sadio Mané footballul parce que lim waron joxe jour bob joxe non Sadio Mané gaay nañ ko bayyi man ray li lay wax Sadio Mané man don wax dem ay du biri affaire Sadio Mané légui day rayanté Sadio Mané day xaru di football xam nga wax ni def lim man Sadio Mané mom mi ngi def lim mën vraiment sera nañ match bi amon nañ fonon plus de 11 presque 11 manquants lañu amone donc faaw mu feñ donc fonon yo so ñëw tak nga ñëw bëgg def fautif ci jour yi da ngay daano yaay deug na mala Aliou Cissé mom ñu way mën di wax jambar la mom il est dans son logique yow da ma déggé sa xalaat moy Aliou Cissé amul bop bu mu yoré équipe bi non amna bop mais nak dafa am bari équation yom sa buñ ko tégal day am problème équation voilà manam Aliou Cissé dafa am équation yom sa buñ ko tégal du ko réussir té yoyu mo ñu ñak lo mais Sénégal fim toll ni ban équipe nga ko tital ci kii bi ci non lolu nak way compétition bi nak du ay doy tour dé légui Max Souba bi lo gis sa way Afrique ño fi man du lu ndaw dé wa non ño fi man neexul dégg nak mais ño man Afrique parce que déglu na ben ki bu nek canal Anthony Tobalé mu ngi koy wax né nak équipe bu Sénégal du yoon muy perte ndax ñu nak gëné bu ñu wax gëné di wax Sénégal wurtu wax ñu normalement premier mi ta war na tago équipe bi nek fi yépp buñ jaaré yoon premier mi ta war na wara man tago équipe bi nek fi yépp buñ jaaré yoon ndax Sadio Mané du morom kenen ndax suñu sœur ñoo ñom ñi titulaire da ak club gëna bax lañu football xam nga ni def comme len sa wax Alma duggal football bi la mais gaay nenañ Sadio Mané tambatul naaj bi parce que non Sadio Mané dañuy wax rek Sadio Mané chaque vacances fi lay dem Dakar fi lay ñew fi lay dem Bambal Dakar fa mo gëna tang Bambal da fay dem normalement am deut say lol ay wax la rek lol lañ wara bayyi diko tubab yoy ni ko bayyi football compétition amul lolou mo wax la ben affaire par exemple buma la waxe Chelsea équipe bi ko door ci souf la nek waaw Real équipe bi ko door bi passé am fa la jogé 7 défaite la am ak 6 nil mu ñeu door Real delouat fofu 19ème té Real moy pé comme football amatul ay équipe bu ndaw cause la vérité amatul logique xam la lama bal bi boko amé li ci war boko defulé sa borom bu défé li ci war lay tuma mais nak suba ñu nak guiné lo gis parce que guiné dafa nek équipe bo xam day attaquer te day dougal yow lo gis suba contre Sénégal ak guiné wa Sénégal buñ déwé bañ nan dañuy dajé équipe bo xam day attaquer ñu ci jax lak di lak moy Sénégal du dara ma ngi jéggul ci wax ji Sénégal kan bi mom lañ jox favori wa mais moy favori kon kum bolé xam la war wax Sénégal ñaanaga la nga war yaakar lay door nga war lañ mbolo mais ay day attaquer ay day xaar Sénégal tamit Maxi bi passe est ce que du ci naaj bi tamit wa say Sénégal lañ fi lañ judo fi lañ dudo ci mex mi football yaaga football Sadio Mané football la bëgg dé dëgëm dé man dama wona jom non yaakaarumako ndax bo sétlo ñun Sénégal suñu problème moy suñu amé équipe bi nga xamné def bloc ba pour football bo xamné équipe bo xamné def bloc ba du football dañu am sérieux problème pour football ndax bo sétlo Aliou Cissé bo sétlo Cameroun contre 2019 xamé 2017 bo sétlo Cameroun non lañ gagné quart de finale da ñew taxaw ba ñew bal bi di sétar ñu même ba Algérie bi ñu mujjé footballé sax finale tamit non lañ def Massi bi yépp Sénégal ko football wa Massi mom neexna
ndax Senegal da yeb fukk goor ak ben kay indi fukk goor ak ben kon bu la yalla maye ndam koko dang ko wara sante yalla.